أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على المبعوث رحمة للعالمين تربي موي إفحام المنكر الجاني على طريق سيدنا ووسيلتنا إلى ربنا أحمد بن محمد التجاني أحمد بن محمد السالم التجاني تربي موي إفحام المنكر الجاني Cheikhul Xaaji Malik radiyallahu anhu bokk na ci téere yi mu mujj bind ci mujjug dundam dégg nañu lu bari Sëriñ Abdou di nettali ni góor gi bi mu demee ci mujjug dundam la waxoon Sëriñ Babacar ne ko demal Ndar nga àggaleel ma sama zawiya ba bu ma paree ci sama ñaari téere yi ngeen wutal ma yóbbal ma bàyyi leen ak seen àdduna ñaari téere yi benn ba nekk ni di Ifhaamul Munkiril Jaani mu def ko nag ci tariqa bi mu nekk loo xam ne lépp loo xam ne dugal nañ ko ci te bokk ci mu ñëw mu génnee ko mu ne maanaam défendre la pour tariqa bi waaye défendre la tamit pour tasawuf défendre ci tariqa bi défendre ci tamit lépp luy tasawuf beneen ba ñaareel ba mooy kifaayatu raaxibiin mu def ko ci sharia bi mu ne nag bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil arbab wa muqaddiri l asbab wa xaaliqi xalqihi min atturab wa jaili suduri awliyai l ahbab xazain al asrar wal ahkam wa sawarana kama yasha fi l arhami subhanahu wa huwa al azizu al hakimu al mudabbiru al xabiru al alim mu ne alhamdu mboolem xaaji canti lillahi aji saxla di ñeel yàlla rabbil arbab yàlla mi nga xam ne mooy borom yi borom nguur yeeg borom mbuur yeeg képp ku moom rek borom beela moom wa muqaddiril aswaab mooy dogal yi tamit wa xaaliqil xalqihi moo bind mbindeef yi min turaabi mu bind leen ci suuf wallahu xalaqakum min turabin wa jaayili mooy aji def tamit suduri awliyaayihi wa jaayili suduri awliyaayi borom bey ki def dënni wàlliyoom yi al ahbaab ñooy soppe mu def xazayna asrarihi mu def ko muy magasin wu secret mi ndam secret mi moo ko jël def ko ci wàlliyoom yi wala ahkaami ak xikma yi wa sawarana mu melal ñi xalaqakum wa sawarakum fa ahsana suwarakum kama yasha comme ni mu ko soobee nag fil arhami ci biiru ndey yi subhanahu tudd naa sellam ga wa huwa moom borom bi al azizu mooy ki ndot ci nguuram gi al hakimu mooy ki xereñ ki al mudabbiru mooy ki tiim sëpp jàkkaarloog lépp al xabiru mooy ki nga xam ne dara ump ko lépp la jàkkaarlool al alimu mooy aji xam ji wa salaatu maa ngi ñaan ay julleem wa salaatu ak sëlmal ala man ci maa ngi koy ñaanal ka nga xam ne bu ay sa yónneef na ko li qaamatil xujjati ngir taxawal ay lay wal burhaane ak lay yu bir leer nañ sayidi bani adnaan ko nga xam ne mooy sangu képp ku bokk ci bani adnaan yan booil xikmati ka nga xam ne mooy balluwaayu xikma wala irfaane ak xam yàlla wa ayni rahmati rahman mooy jëmmi yërmande yàlla ji wa huwa moom sallallahu alayhi wa sallam alwasitatu mooy diggale jali jami rohamaati ci mboolem yi rohamatil ilahiya mboolem yërmande yi jógee ci yàlla ci yonente sallallahu alayhi wa sallam lay jaar wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin wal fuyudaati rabbaniya mooy ko jug bëggay tukkee ci borom bi wa alihi ak i ñoñam maa ngi koy ñaanal salaatu ak salaam wa sahbi ak i sahabaam alladina sahabaam yooyu nga xam ne ay yadu ñoo dëgganal arkaana diine ponki diine wa shayyaduha ñoo ko tabax ñoo ko fondement ñoo ko taxawal xayrat tashyidin ngeen ji taxaw ngeen ji dëgëral radiya yàlla na gërëm allahu yàlla taala mu kaweme anhum ci ñoom sahaaba yi ajmaina ñoom ñëpp nag laa wax wa taabiina ak ña nga xam ne ñoo toppoon ci sahaaba yi te topp seeni tànk wa man tabiahum ak ña topp ci seen ginnaaw bi ihsaanin ci rafetal ilaa yawmi diin ba bis penc képp ku ñëw teg sa tànk fa sahaaba yi tegoon seen tànk maa ngi lay ñaan ak salaatu ak salaam ba bis penc wa baadu ginnaaw loolu ginnaaw ba ma sante yàlla julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam fa yaqulu day wax al abdu jaam al faqiru ba daaje aajowoo latafa ka nga xam ne ko aajowoo boroomam la latafa yàlla na ñëwent bi ci moom mawlaahu boroomam al qadiru borom ba daaji dogal ibnu cheikh kooku mooy doomu sëriñ Ousmane alhaaj Malik kii wax mooy alhaaj Malik waqaahu yàlla na ko fegal charral mahalik ayu alkane rabbuna suñu borom waqaahu rabbuna al malik charral mahalik yàlla na ko borom bi nga xam ne moom fegal ayu alkane innahu moom day lama kaana naka lay mbir tey mbir lama kaana ba nga mu nekkee azabbu jañ wa difaaw ak défendre
maanaam puus ak défendre taxaw ak défendre ñaar yëpp daanaka benn la ad-dabb wa difaa anal mu'minina ci jullit ñi ba nga xamee ne dafa jaadu ñuy protéger jullit di ko défendre wala semal awliya rawatina nag wàllu yu al asfiya ña di way sell al atqiya ña di way ragal yàlla al mahbubina ña di way sopp yow mii doon jullit bu ñu tegee dara ci sa der wala ñu lay tuumaal dara wala ñu lay wax dara loo xam ne loolu du dëgg man ma xam ko xam ne yow ku baax nga dama laa war a setal défendre la ci loolu la wax ne comme noonu nag ni nga xamee ne noonu lañ su rawat noonu la amee ci ki nga xam ne mu'min la ku gëm yàlla la rawatina nag wàllu yu yàlla yi far mutaakkidan kon foofu dañ koy feddali ci wàllu yàlla yi mutaakkidan waajiban mu doon lu war tamit ala kulli man ci képp koo xam ne kii dafa def mutaakkidan ala waajiban kulli gis nga ko loolu nga def dafa nekk nag mutaakkidan ala kulli mutaakkidan waajiban ala kulli man lu ñu feddali la lu war la ala kulli man yantasibu wala defoo lool ala kulli man yantasibu ci képp koo xam ne dafay askanale ila diini ci diine li anna fi difaa'i llahi anhum ndax dafa ñëw yàlla di leen défendre haysu qaala jalla wa ala fa nga xamee ne fa la yàlla waxee yàlla mu kawe mi ta màgg wax ne a'udhu billahi min ash-shaytani rajim inna allaha yudafi'u an alladhina amanu yàlla moo ne jullit ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla maa leen di défendre comme yàlla wax lool nag kon ki rawatina ñun loolu nekk taaliman ak xam le li kulli aqilin ñeel képp ku xelu fatinin ku yeewu makinin koo xam ne ku yeewu la ku muus la képp koo xam ne xam nga li xew sa xel di nàcc di nga xam ne def comme yàlla moo wax ni inna allaha yudafi'u an alladhina amanu kon yow la gën a war nga défendre jullit yow tamit taaliman li kulli aqilin fatinin makinin wa kaana nekk na cheikhuna suñu sëriñ bi xutbul aqtaab ki nga xam ne mooy ngënk yi njiit ñi wa xaatim silkil awliya ki nga xam ne moom mottali tamit nosek wilaya gi te mooy kenn dootu ko féetee kaw ci waliyu yi alahbaabi yedi soppe wal barzax tey barzax ba almaktum ba di bu ñu nëbb baxarul xaqaayiqi ki nga xam ne mooy géeju xaqiqa yi wala ulumi tey géeju xam-xam yi tamit sayiduna kay suñu sang wa sanaduna tey suñu wéeruwaay ahmad ibn muhammad tijani ko nga xam ne mooy doo muhammad at tijani ahallahu yàlla na ko wàcce allah bur yàlla dara taxaani këru ndokkeel ga tamay aljanna mubtallan muy ko ñu nattoo bil inkar ndax sayidna cheikh dañ koo nattoo ci weddi fi kulli asrin ci jamono bu nekk min al asaari ci jamono yi jamono ji nekk di nga gis ku fëll di weddi tariqa cheikh waa jooju di ñaawal tijaani naan allah boobu moo ci mujj ci semaine bi allah nit day wax léeg-léeg nag ba weddi boppam ndax moom nee na d'accord na ne saxaaba yi daan nañ tudd yàlla daan nañ julli ba bari di tudd yàlla waaye façon biñ koy defee la ko saxaaba yi daawul defee daanoon dajaloo daanoon lal benn affaire di wax allah moom xutba boobu muy def noonu di ko def ci wolof wala firi boobu muy def noonu méthode bi nga koy defee takk ay rajo di ko jàllale ci YouTube bi saxaaba yi daawuñ ko defee noonu moo tax wolof di wax toujours ne bi nga bàyyee sa kilo di lijjanti fi ngay lijjantee liibaru jàmbur rek yaa ngi bàyyi sa kilo di lijjanti liibaru jàmbur bi sayri zamane ka sir jamono ni muy doxee rek noonu ngay doxee bu bari nit sax boo koy weddi ci dara nga teg ko ci xam-xam moo gën waaye bu deen da nga ko teg rek ci mbañeel dégg nga gars yi sonal ko mu ne waxuma tudduma tijaan yi bu ma kenn wax tudduma tijaan tudduma wasifa waxaati mi anamu loo teg noonu la ma sa demee nag cheikh ba mu juddoo ba léegi ba mu nekkee cheikh ba léegi dañ koy diingat te noonu lay demee tamit ba yomal xiyaam yonent baa ngi ni mooy raw ñëpp di doon mujj yonent ñëpp yàlla yónni ko ci nit ñëpp wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin ak kaafatan lil alamin te terewul am ñu ko weddi am ñoo xam dañ koy diingat ñi di ko caricature lu ne ñu di ko teg kon nag cheikh moo ko doon loolu mun ko ñàkk ci moom dégg nga jamono ji nekk day am kon loolu am na nag wajaba la waree alayna ñun nahnu tijaaniina bal li fi nekk jami'al mu'miniina jullit ñëpp la war an yu daafi ñu daal di jañ kullu wahidin kenn ku nekk min naa ci ñun bi qadri taqatihi ci kemtalaay kattanam min ghayri ifratin ci lu dul ëppal nag wala tafritin di jaagee ne sàggante wala muy yàq amman ci ñi nga xam ne asaruhu jamonoonte naag ñoom maanaam yow ñi nga jamonoonteel ñuy weddi ñuy teg dara ci cheikh lu dul lool
yow war na ci yow nga défendre leen mooy asaruhu du asaru du ñu jamonoonteeg cheikh de ñu jamonoonteeg ka fekkee ñuy diingat cheikh la bëgg a wax minal munkiriina ci way weddi yi fa lidaalika looloo tax nag man Cheikhul Xaaji Malik jamaatu laa dajale comme kenn ku nekk sa jamono ñi cay diingat cheikh dafa war ci yow nga taxaw défendre cheikh nee na looloo tax nag jamaatu laa dajale hadal majmu lii ñu dajale maama ukaabiduhu ànd ak li nga xam ne maa ngi koy jànkuwanteen nag min qarihatin ci xel moo xam ne jaamidatin xel mu way la yoruma xel moo xam ne xel mu nooy la di xalaat di nàcc déedéet xel mu way laa yore dafay gotti boppam rek nitu yàlla yi noonu la ñu def wa fitnatin ak xel goo xam ne tamit xaamidatin gëdaaji muuru la maanaam sama xel dafa giim bu doon luy tàkk la dafa giim dara nekku ci dara génnewu ci wa qara'tu fëgg naa tamit baaban bunt boo xam ne lastu min ahlihi doonu mu ñu ko yeeyoo ndax ku nekk la ngay wax da ngaa war a doon koo xam ne da ngaa yor dayoo ja di ko wax léeg-léeg ngay gis ku wax ne diw ak a bëri xam-xam da ngaa war a am nattukaay yi tax nga xam ndax diw am na xam-xam wala amul xam-xam diw day nitu yàlla la da nga war a am nattukaay yi tax nga askanalee ko foofu nit ki li tax nga koy yóbbu ci place ba da nga ko war a am ba pare waaye yow mënoo liir sax ni diw naw naa ko ndax xam-xam kese la te yow mënoo koo liir yow amagoo nattukaay ya looloo tax mu ni man fii ma taxaw ni di défendre ñi àgguma fu ma leen war a défendre àgguma ci tarixa bi foo xam ne xam naa ci wala toll naa ci foo xam ne war naa koo défendre waaye day gotti boppam rek min alihi li qasril ba yoo xam ne nit yàlla yëpp noonu la ñuy def bu ñu wax dañu wax ba nga ni kii day du dara ndekete fekk day nëbbu boppam li qasril ba yi du ma ko ñu ko yeyoo li qasril ba yi ngir gàtt bu ma gàtt ba sama përëg guddul sama xasa guddul fii suluki nahjihi ci soobu ngiram tariqa tijaan maa ci gën a ndaw la bëgg a wax ba pare bëgg a défendre a'udhu maa ngi muslu billahi ci yàlla min ash-shaytani ar-rajim walakin allaha yamunnu ala man yasha'u min ibadihi kon nag bu ma xoolee alaaji Maalik ak ñuulaayam wala yërëm bu xotteeku wala yërëm bu yàgg déedéet bu ma xoolee tamit am màggat la déedéet xoolee ma walakin allaha wonte bur yàlla yamunnu mooy xéewale ala man yasha'u ci ku ko soob min ibadihi ci ay jaamam yàlla mën naa fekk jaam bu xeebu mu jox ko xéewaluk mu am xam-xam bu tax mu mën a wax ak ña nekk ca kaw afaada alayna bi mannihi kon nag yàlla na yàlla bëbb bi mannihi ci ay xéewalam wa karamihi ak tedd ngaam bu xuraan waarihi géeji leeram wa jaalahu yàlla na def téere bi nag xaalisan muy lu sell li wajihi ñeel jëmmam borom bi alkarim ba day ji tedd wa xamaana yàlla nañu aar moom borom bi tabaraka wa taala bi suradiqaati izzihi ci kaaraange sedd ngaam gi suradiq mooy ay njënde ay néeg buñ kër gi sax li ko wër loolu mooy suradiq yi boo nekkee ci néeg bi li ko wër loolu mooy suradiq an xizbi aduwina ci kuréelug suñu an xizbi aduwina rajim waaw kay an xizbi aduwina walis kuréelug suñu noon ba arrajim kadi ku ñu jam wa sammaytuhu tuddee naa téere bi ifhamul munkiril jani ala tariqi sayyidina wa wasilatina ila rabbina ahmad ibn muhammad at-tijani al-badri al-munir al-alami ash-shahir wa jila'il qulub wa majlil kurub